Salaamu alaykum ñu nuy pour suñu sétu ak sa santé di rafetlu ando bi ngeen andak ND Active comme ni ñu ko waxo na chaque fois dañuy jéma xol lan mo xam si buñ ko défé dañu leen satisfaire fi nga xam si moy seen chaîne ND Active ñu ñëw ñu indi leen ko tay dañu leen indi lu bess muy lan actu de la semaine tout ce qui est actualité lepp lo xam si actualité de semaine bi dañu fasiyene andak ku ci melni soda mbenn ak ki nga xam si moy magay ñu ñëw ñu décortiquer leen ko fi si ND Active alors cette fois ci nak fasiyene ñu waxtane li nga xam si moy rebondissement bi nga xam si am nañ ko ci dossier bu rang wi les sénégalais yi nga xam tamit don nañ trafiquer li nga xam si moy cocaïne feulé ce petit rew dinañ ci ñëwaat tamit développer ko ak yeen libération bu Seydina Fall bu gazer tamit mom fasiyene ñu ko waxtane ci point yi nga xam si dinañ ko développer tay feulé tamit ci administration pénitentiaire bo Ligue Nicolas don la amal grève de la faim deug la wala du deug dinañ ci ci indi ay leral yu leer nañ ba tay ki affaire yi ba chambi présumé fournisseur bu drogue mom tamit amna yeen information yo xam si am nañ ko si mom dinañ ko fi développer ci kanam tuti bokko na tamit feulé ce diwanu Touba amna cadre yo xam si porte parole bu Khalif général des Mourides yëkëti na ko yu ñëpp dinañ ko faram fatte ci biir actu de la semaine alors bala lolou damay baye ki xam si moy magay mu nuyo présenter wu wax ñu lan lañ indi magay salam alaykum magay fa elage salam alaykum sun mbok internet yi di am bekté ci sen fidélité ak sen qualité bi ngeen goolu chaîne bi nga xamanteni moy dans actu di leen proposer émission bu bess bu ñu wowe actu de la semaine actu de la semaine ngeen koy xaar semaine bu jot fi ci dans actu ok magay merci hein mom ci kanam tout dinañ dikat ak moma le point yo xam si mo ñu ko wara franc fatel dess na ginaaw magay hein soole ciam mom mi ngi fi ki nga xam tamit moy ben jaxate mi ngi fi alors damay bayyi soole mu nuyo mom tay mu présenter ba pare soole salam alaykum magay lay fay dina la fay nuyo ba pare ma ngi muy sama bokk internet yi leer wax ñu ñu fi tay ko teewal leen émission bo xamantene mu ngi tuddu acte de la semaine di leen franc fatel lepp li actualité ci semaine bi merci mom tamit ci kanam tuti amna point yo xam si dinañ ko développer ak mom gina soda ki nga xam si mom tamit moy mbeen jaxate mom tamit mi ngi fi sama mbeen salam alaykum wa alaykum salam elaj salam alaykum suñu mbokk internet ND Actu ñu am bitté ak contenté di leen téwal fi di leen présenter émission bo xamanteni ni actu de la semaine dañ koy wax manam lepp lo xamanteni ni jaar na ci semaine bi ñu fassiyé leen conférence quartier ay ci soxna ngeen jaxate merci beaucoup mom tamit ci kanam tout di dikat ak mom comme niñ ko waxé tout ce qui est actualité hein dans la semaine dañ ko fasiyene waxtane fi ci ND Actu ñom la ci andal à chaque fois ay ci ben premier point bi nga xam si mom lañuy ñëk développer hein mu nek rebondissement bi nga xam si am nañ ko ci dossier bu rang bi magay yaakaar naan rang jot na dem fi nga xam si moy tribunal waaw garage dossier rang bi ñu jot ci forme bes ki nga xamanteni mo rang te turum deug ñu xamé ko ci Fatuma Rabari mom rang mom non ci wa enquête bi nga xamanteni division de lutte contre la cybercriminalité jot nañu déglu ki nga xamanteni mom lay rang ak ñi mu andalon jot nañu xamanteni am nañu xamanteni ay client VIP ñu lañ mom dal nañ fay ci li nga xamanteni tollu na digënté 50000 ak 1 million rien que bi nga xamanteni am accès ci site porno bobu non ak am accès tamit ci télé xari digën yoy non biñu gëné suuf ak ci bi enquête bi ñu ki nga xamanteni moy rang di Fatuma Dabari mom ela nié lay fait waye nga xamanteni way division de lutte contre la cybercriminalité ñom gën nañu tek ki nga xamanteni moy rang ba fimné ni sax tamul na dund ko bëss feulé sa prison pour le bëss pour prison gi ñu ay lolu moy li nga xam si moy wacce ci ki nga xam si moy rangu actuellement mi nga xam mi ngi fi nga xam si moy prison bu rebeus mom ki nga xam si moy rangu ay ci batay han so da ngeen amé ñu ci dugul ci dossier bu rangu wala mel rien à dire c'est morom ji na ak affaire ñu ñëwé jamono ji ay ci ñom duñ ci commentaire ba tay dañuy gissal fi nga xam si moy côté rebeus wala ñu dessal fi nga xam si moy ci tribunal wala ñu birum tasso man na wax lu mel non ki nga xam si moy Nicolas hein mom tamit doon nañ wax ni dafa nekkon en grève ben jaxati deug la wala du deug waaw hélas inspecteur régional administration pénitentiaire de Thiès Yacouba Dembélé dal dina addu ci mbirum grève de la faim bi ñu wax naan promoteur bi di Ligue Nicolas amalon nañ ko bañ ko yobbo fa nga xamanteni ci moy maison ak correction arrêt bu Thiès loolu le nak wéddi nako bam wéddi nako ndax tay néna ki di Ligue Nicolas amalon ben yoon grève de la faim dafa doon def li nga xamanteni ci moy ay exigence manam ay bëgg-bëgg yooyu nag wax na ci lu mel ni yoo xamante ni lekk yi mi lekk bëggul muy jugee ca prison ba dafa bëgg muy jugee fa nga xamante ni moy këram ci bëgg-bëgg yooyu tamit wax na fa loo xamante
xamanteni ci manam dafa bëgg ñu ñëw diko sexy ci bir prison ba ci lool nak bëgg bëgg yoyu nangul luñ ko ci dara ndax té dafa bokku ci mesure yi nga xamanteni ci ni jëm nañ ko pour faatu ci li nga xamanteni ci moy jangoro bi di coronavirus bu lool wéso tamit té yaako bu dembalé inspecteur bi mu ngi xamal ba lék ni ki di Luc Nicolas détention biñ ko détenir fofu non mi ngi koy dund ci arab bu waré tamit té lépp lu ci am ñu ngi koy def lépp dal manam té bimu tudd fofu non jaar na yoon ci non sax nak ci bëgg bëgg yoyu lool motax ñu yobbu ko ci chambre 1 chambre 1 bokku ci chambre yi nga xamanteni ci yu gëna bax la ci maison d'arrêt ak correction bu tess manam dal pour wax la deug li am nga xamanteni ko lam la même grève de la faim bi nga xamni mën ko la wax ki di inspecteur di Yakoba Dembélé dalina wéddi ni mané la ay ci inspecteur Yakoba nak Yakoba Dembélé Yakoba Dembélé moy inspecteur de régional administration pénitentiaire bu tess ay ci mo tamit démentir na li nga xam si mo ni mel kon grève de la faim bi nga xam si ñu ko don wax ci ki di Luc Nicolas hein kon man lañ wax ni information bobu bu deug parce que ñom gën nañ indi yenen information démentir nañ lu ni mel ay ci ginaaw bu nga xam si moy Luc Nicolas hein ak ki nga xam si moy rango dañuy jall fi directement fi nga xam si moy diwanu Touba xale général des moniteurs porte parole am gën am na lu wax solo ci am wa elage bi lu ñëwaaté ni indi ay léral xali général des mourid bi yoy ñawté ko wa population Touba defon ci yéne jamono xali bi di ndigal li jumna mu jaara la ko ci porte parole Seigne Bass muy nekk xamani képp ku ci amatu la metti da nga dem ci chef de village bu ci mënu dara nga dem ci chef de quartier bu ci mënu dara nga dem ci la maire nga xamanteni mo fa togal wa bokk et je mune kon ndigal bi nga xam ci wacce na ci le khali général des mouritans ki nga xam ci moy son porte parole Serigne Bass Abdou Khader tamit jallale won ko kon yak ngey joy buñ ko mané éviter mo gën ba tay dañuy jallat ci benen point hein mu nek des sénégalais yo xam ci ma ngay nekkon nañ à l'extérieur amna tok tok yo xam ci def nañ ko bañ japp len jamono ñu tok waaw élage mu nek jëf ju ñaaw jox na tane xamna feulé ci bitum rew ñu gëné ko xam feulé ci rew bi Italie lu tollu 18 sénégalais ñom lañ japp ci lu tollu 10000 cocaïne 10000 kilos de cocaïne yo xamanteni doon ko véhiculer fess rew Italie ñom nak jot nañ leen déglu ci ville yo xamanteni ñoy touré ak vessel bi leen jappé jot nañ ñoo xam ci ñom ke ñom dañoo dugg irrégulièrement ci dëkk bi manam ño xamanteni jaaru ci voie légale voie légale légna bi leen jappé ñom ño xamanteni doon lañ def biir ñaaw doon nañ leen déglu waye information bi dé wa éco ñom lañ ko baxé waye doon nañ xam ñoo tamit doon nañ gagner lu toll ni 5000 euros manam 5000 euros doon nañ gagner ta banque bi doon ko def digënté gundi ak bëcëf daawu taxaw ci ben appartement doon ko doon défé jox seen laboratoire ci la doon jëfé lool jëf ñaaw 5000 euros mom lañ doon gagné boy xol par jusque du par jour mi ngi tollo 3,250,000 à peu près 5000 euros bi ay ci mu nek lo xam ci lu yéme la sénégalais yi xam ci ñoo nek à l'extérieur ñom ñoko doon def té jex nañ jamono ñu tollu japp nañ leen mel lu ngeen ci gisulén ci dara par rapport ak tempo alors nek non doy war ñom dañuy melni comme si parfois dañuy xawa ragal débattre si yene point hein ay ci du am problème de toute façon dinañ ci yaatal après inshallah ay ci benen point bo xamne tamit war nañ ci and ak mbéj jax té mbéen point bo ban lay do hélas bu ci paré ñu addu ci mbirum xibaatiam mi ñakkonu bakanam ci ab soirée privée ñu organiser won ci almadi té overdose and won ko manam jëfëliko drogue bu bari ginaaw lool nak yoonu mo di doon top mo di daan top ki nga xamanteni ci ni moy David Dié di alias DJ Pablo mi mo leen andi non drogue bi bobu di daliko sax arrêté ci Fatali lolé mu ngi xewon bësu samedi yamok fanwéri fan ci wérum mai ba li ñu génn ci nonu sax nak mom dal dinañ ko japp te biñ ko japp dañ ko fekk muy dem di livrer ci Europe drop du moins ci ak perquisition buñ doon amal ci kërëm dal nañ fa génné lu toll ni juroom ñaari takku dara ak ay paquet lancet yo xamanteni ci ni dal na ko jëfëniko ngir mën ci dal nga xamanteni ci moy sachet drogue yi ak tamit ay sachet plastique ak tamit manam lo xamanteni ci ni unimel ñu dal utiliser dal pour xam ni dal na ko def ci drogue bi ci lu wéso tamit ñu ñuy xamal ni ki nga xamanteni ci ni moy DJ Pablo bokkon na ci mafia manam trafic drogue bu maga baga bax fu melni fele ci Nigeria ak Guinée-Bissau ak tamit ci Benin ak Brésil tek tamit dal na changer ay appartement lu ci tollé ni ñetti wéru nek da dal changer appartement avant lool sax di xew nga xamanteni ci ni dal nañ def lu ñu mel dal ana mom jappal na leen avant ñu japp nga xamanteni ci moy di jëf Pablo et ci kon affaire batay jexagul han dess na batay ñu koy poursuivre ba légui ay ci mom tamit ben kon dinañ ko topal bam jex han inshallah ay ci tout ce qui est information ben jaxté han mom dinañ ko topal bam jex ci li ba ci am bobu nga xamni mom tamit drok moko rayon ñu organiser won ben soirée publique gënon na graw période couvre feu bi lo bi nga xam ci nañ pousné togal sa biir kër jaay gënon ñom seen biir am na ñoo xam sam jotto na ngeen japp ñu won ci kasse batay
tay xamuguñ seen sor mu ju mu jugé guñ leen bo do ba lu ñu jottu ñu leen jugé ton top dal manam ñu leen do loona soxal moy ki nga xamanté ci mo leen fournirone dorom ci bis bobu non moy xam di jëm ñu dina ko jax muy di jëf Pablo lu mo leen do loona soxal d'accord bokku na ci leen do loona soxal ngay wax parce que lay bu ko bir ni gëna leer ayé merci beaucoup mbel jaxati mom dinañ ko topal ba mu jeex tak benen dossier bo xam tane ñom tamit defo na buzz yamono yi ñu tollu mu nek ay xalé yo xam tamit lendemain correcté mo ju mu xamé jour de la correcté nekkon nañ fi nga xam ci moy cité mixta sore cham waye la bu ñëwé ci bu vidéo yo xamanteni mo doon def buzz tan yépp ci ginaaw ciowal vidéo pornographe bi nga xamanteni ay xalé doon nañ ko def feli ci artiste ak cité mixta la bu nga xamanteni ay yawte fi bané defo ci yele jamono vidéo yi mu taski lembé réew ci réseaux sociaux yi ñu ngi leen di xamal ni atté won na leen ci tribunal bu Dakar ki nga xamanteni mu ngi tuddu Malik nek ak lycéen yo tek na ko loxo ci duru un mois ak amal ko 20 millions ci sunu koppal ki ci top di amal mom tamé nek ak lycéen amal nañ ko duru 2 mois teññal ko ci diir 2 mois ak amane bo xamanteni mu ngi tollu ci 2 millions ci suñu copain ki nga xamanteni nak mo diir Lopez mom tamit dafa impliqué wu ci affaire bobu yi le ñi nga xamanteni ñu koy mu diir libéré mo bayyi nek ko mu nek ci liberté ki nga xamanteni aussi moy Ousmane Ousmane Konté nek ak réceptionniste ci appartement Mariste yi mom tamit yoon tegn mako loxo ci diir wér amane ko 1 million ci suñu copain appartement cité mixta modjuna cité mixta fa la xeyewona n'est ce pas ayche merci beaucoup mu nek li nga xam fi moy sodo tamit mon ko indi lon fofu han si vidéo yi nga xam si jotto na def buzz lembe won na sénégal yi han vraiment si jamono tol may xare ndaw ngi dëgg ci appartement di vidéo sen bop parce que wa era mu nek lu yé mo do mu dé ñaanu tol nak muy don xew ci bisi côté bi jall côté 2020 yi ay xare ndaw yo xamanteni jot nañ leen gis ba seen vidéo yo xamanteni yu ñaawul won sax jëm nañ leen tassalé ci dëkk bi mu nek lu leen do xamanteni ñaawul tol te rafet ñaawul nako bu baax baax suñu ñaawul na xalé tamit leen leen ñu xalaat seen bop leen leen tamit paray éducation ñu dess ñom ñu gëna xalaat parce que manam nek goné ba paré téré wu profiter ce jeunesse waye am na yo xamanteni tamit nga koy xalaat bu baax baax parce que ngay xalaat sa avenir doom ëllëk tamit tali rafetal sa réputation bu baax lu baax la rafetal sa réputation lu baax la mel lo ci do xalaat ok pour rek lay lay wax manam lepp lo gis ci xalé rek éducation de base la les ay parents def ci yow pour guen lolu la ngay wone imaginer lolu non am cité mixta nekko ay xalé yo xamanteni ci ni xalé na éduqué won na len seen parents ñu doon veillé ñom ñu dafa am fit di dem ay appartement ba ci def lo xamanteni ci mi ngi mel non les conditions la jàng lolu wax na comme tribunal ju yowon na goor ay bono ay jigen do ko bokkon mais waaw ci ben ku ci mel ay jmar mo lay wax mom ko momu jitt mo lay ko chef mo lay ko chef comme ça voilà voilà mom la ko mom tamit en plus après lolu do na gën ci réseaux sociaux voilà di vendre ou di vendre voilà et direct tout ça am lolu tamit c'est même passé quoi parce que lolu do ko bi ya ko bi ya du mo bari ci monde bi voilà mais tout lo xamanteni c'est di lu rafet la ci cette chose ci Sénégal Sénégal di jël ay vidéo di ko envoyé jëk na manam c'est dangereux ay vidéo parce que dafa gënë parce que mo ñu bi ngeen ci bilan ki mu mutu jël responsable dañu man ma gënë vidéo yi ko suñu ko lat ñom dañ nan la gënë am na am na suñu responsable ma kenn ko fa ko sax seen ak ñom te jigen la kenn mo nang ni mu mo mu ci ba ci ba ci lo bé la ci ma ci ba ci lo mo ak wé ala fa ni mo mo gënë vidéo yi ay mineur rek bi ñom ñi leen doon jugé ci
leen bi ba limay ba legui centre président waxagu ñom la ñattale wala tey tout ça bo ñu rek ñom jottoon dañ jottoon junior a dima ni suma ñuma la vérité bi warona wax sax ak ci warona wax ci waay tay suma tay ci ko waay ci jigeen ni dafa jigeen bi wax d'accord dañ leen ko topal hein de toute façon fi ak semaine bi ñeu inshallah lepp lo xam ci am nañ ko ki di solo ci am dina leen ko idil ba tay keneen ko xam sam vérité gam ci tout la ci tout la wacc hein ñu genné wat ko fi nga xam ci moy tassa bo delu wat na kërëm jamono ji ñu tollu mu nekk tamit lo xam def na buzz dans la semaine ak ci ak bo xam ci pratiquement mom la presse yépp reprendre ñepp mom lañ doon waxtané dans la semaine mu nekk Seydina Fall Malé wa effectivement RH ki nga xamanteni moy Seydina Fall mom nak bo sété ba sé sax bu gaziré dañ ko gëna xamé mom nak nekkon na député pour représenter Alliance pour la République di parti bi nga xamanteni suñu nitu réew Macky Sall mom bokk na ci ñi ko jité mom bu gaziré nak biko yoon téggé dafa féké nañ ci autom le bi ay fo bi bi yo xamanteni biñ ko xayma tollu na ci valeur 52 milliards jëf ju ñaaw ji le biñ ko féké ci mom mom Seydina Fall sax fexal na ba di jëma corrompre ligné parce que proposition na la sa enveloppe 10 000 digu 10 millions rien que pour li nga xamanteni moy jëf ju ñaaw ji le bañu egg ci ci médias yi waye biñ topé affaire bi mom Seydina Fall sax mu gëna te mu do na tuddu kasso parce que yoon mu gëna ko tek loxo waye fañ yi ni sax mom annoncé nañu gëna Seydina Fall biñ gëné dañi sous prétexte que mom dafa jabet té état de santé mayitu ko mu teul fi nga xamanteni moy prison bi lay rebeus waye waye na ma ñom sax dénoncé nañu dëgal parce que ñom dañu xamni comme ko dafa nek député de la député Alliance de la République motax ki nga xamanteni Seydina Fall ñu may ko liberté provisoire waye lu leen lo xamanteni état de santé mo la wala lu ñu mel mom motax ñu jëlé fofu non amna ci ñoo xamanteni ñaaru nañ ko sax parce que ki nga xamanteni mo Seydina Fall dañu jëf ki nga xamanteni ñaaw na torop lu toll nga brancher xaaliss mu toll ci 52 milliards ba pare nga toll nga teud nga teud 1 an ñu bayal ngay dox loolu dañu ñaaw la te wo deug yalla justice bi dafa wara def yoolam ki nga xamanteni mo Seydina Fall delu fu nga xamanteni mom moy prison rebeus ay ci mu delu fi nga xam ci moy prison rebeus hein comme ni ko waxe bari na sénégalais yo xam ci mom lañuy sappu jamono ñu tollu surtout ñi nga xam ci moy yenn nit ñi nga xam ci ñoo mënta supporter ci xaliss bu ñu toll ak effort bi nga xam ci gaay yi nga xam ci ñoo doon mëne enquête bi ba japp ko ñu bari na ñi laaj naan est ce bu fekke ni ñu jël nit def effort bu reuy ñu japp ko yenn ñoo gis tassa bi quelques jours après ñu gis sa possibilité am na ñoo xam ci loolu moy naka dañuy poser la question naan est ce que gaay dañ sawati di enquête ci ñu mel ben ba lo tamit day permettre nga xamanteni ci ni amul woon fuite di def ki blanchiment d'argent dañu gëna xam fuite et se dit que comme ki bu gaay nga xamanteni ci ni député la autorité la aussi ci dëkk bi et ñu ko gisé dana ah mune mëna def blanchiment d'argent dañ may dit après la ñu gën am liberté provisoire di def ay sous prétexte dama jappé tout genre comme les ballons comme sec c'est quoi ben ko ci ñu la ay blanchiment d'argent ay yéne yo xam ñu yo xamanteni ci tam kenn mënu ko wax en tout cas nek na lo xamanteni nit ñi ñaawu lañ ko surtout xamne jeunesse bi nga xamanteni dañuy set ay roykay pour ñoo xamanteni dina leen gëna mëna tek ci yoon seen réussite gëna yoon ñu gëna mëna jité dëkk bi waye lu tollu député bo xamanteni ngay représenter APR lo xamanteni parti au pouvoir ngay def jëj jëni mel nga teud 1 an ba paré ñu lu wéra la nekul lo xamanteni dal na xel ci justice bi nga xamanteni moy justice Sénégal en tout cas nek na lo xamanteni wa yaama mar ñu koy metti lu nek na lo xamanteni wa jeunesse tam ñu koy metti lu nek na lo xamanteni jëj ju ñaaw la te suñu sañu tam justice def ligueyam ci suñu seigneur justice def ligueyam te yaakar nañ ni Sénégal réew justice la justice dina def ligueyam ha japp nañ ni tamit dina top ka bi bam jeex tak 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 de toute façon nit ñi ñu ngi fi la presse est là dara do xam dara duñ suñu point lepp décision bo xam ci jël nañ ko ci mom inshallah dinañ ko top de près inshallah so amono ci sané waaw li nga xamanteni moy ñaawte fi ñi ñoo ngi def war nañ cey def un exemple bi nga xamanteni moy jeunesse sénégalais bi pour ñu mëna def lo nga xam dina moy bu baaxa baax ndax nit ñi dañ ko wara def moy li ñu jot ci firne ci nga xamanteni moy ay information mom Seydina Fall kérok bi nga xamanteni gëné na ko rebeus ba légui mom nit téggu ko ba té kenn dégg ko fu mo xé fenn en tout cas mom li ñu woor mom néna mom mom da mom sous prétexte que mu gëné mom état de santé mom moy ko muy nekk prison d'accord état de santé moy ko muy nekk prison moy li nga xam ci mom la ma ngay wax comme ni nga waxé bari na site yo xam ci reprendre nañ ko mu nekk tamit lo xam ci bari na ciow lool au niveau national de toute façon lepp lo xam ci rek amna ko amna ci bi moy ci dossier bop nañ ko papalom jeex tax inshallah l'émission mini diar damay baye quelques sessions mu tago ma commencé kan sore loy tagato ela na dab do ñu ñepp di contant am bëtte tamit ci émission bi nga xamanteni lu bëss bu ñu gënë la bu gën ci di wax suñu mbokk yi waaju nga xamanteni dégg ñu duñu mëna sétan télé ci français ñu ñu traduire lo ci orof pour ñu gën ci mëna gis seen bopp bu baaxa baax wa salaam ay ci ben loy tagato wa dina sant dina do ela ci sant yo ma ko lan plateau bi di jajeful tamit mbokk internet parce que
ñom ñoo tax ñuy sol era suñu toge fi lepp luñu def ñom ñoo tax juste pour di leen jallane lepp lo xamanteni suñu amna fi ak niñ ko defé ni muy ak théâtre de la semaine lepp lo xamanteni suñu xewna ci semaine bi inshallah chaque fois di leen fi tok di leen ko indi dal manam ci data bi la ci ngeen jaxé merci beaucoup mom tam dañ ko tok di ko indi deug niñ ko waxé ma lay yaaka na ñu tam di ko togat wa di la sante erreur nak di remercier ñu xala ñi nga xamanteni ñom lañ jox non lañ bokk jotal plateau bi mu nek ñoo xamanteni ñu baax lañ waye le remercier kenn yo erreur bare vraiment jotta bi nek lu am solo actu de la semaine nek benen numéro bo xamanteni chaque semaine dina paraître fi ci ndandu actu chaîne bi nga xamanteni yene ko wul chaîne bi nga xamanteni c'est la chaîne des leaders ndandu actu la chaîne qui informe et divert mais élage wax deug yalla nak ñu ngi ci jamono bo xamanteni jamono coronavirus la ñuy lancer message tamit nit ñi ñu maggi surtout tamit ñuy respecter les gestes barrières ba am na ñuy bayyi bu baaxa baax li nga xamanteni ministre de la santé proposer nañu ko pour gi nga xamanteni di nga mëna ar sa yaram waye tamit masque yi tamit surtout buñ ko bañu faté suñu dem ci yenn lieu public yi da ta feew bo xamanteni bu la nga jox xamoo no def am ko amo ki moko am xamoo ki moko amul wax deug yalla ñu gën di aru di les baax ati ñu gën di aru di les baax merci beaucoup ma lay han yeen tamit di leen sat di leen gërëm comme ni ñu ko waxé actu de la semaine day doona dina am fi nga xam ci moy indi actu chaque semaine tout ce qui est actualité ñu ñu ko dajalé ñu ngi leen ko han ñu waxtané ko ak yeen bari na point yo xam tan bëggon nañ ko yaatal bu baaxa baax comme niko soda waxe sank yi ni nga xam ci amul leena accès ci yene site yi mën leena lire wala yoy yu mel non ñu jël leen ko résumer leen ko indi leen ko fi amna ño xam tan amuñu temps bi ñu jël ko dajé leen lako indi lako wax la lan mo xew fi ci Sénégal ci semaine bi ay ci dañ leen di sant di leen gërëmat di leen remercier bu baaxa baax han di sant ki nga xam ci mom mo nekkon ci côté lumière muy doxel han Baydal di remercier également côté technique ki nga xam ci moko nekkon muy Lamine Niane Neymar caméra ki nga xam ci moy Fallou Grass Baye ben mom moko géré ay ci dañ leen di jox rendez-vous ci benen numéro bo xam ci bu ND actu lay amé han mu nek actu de la semaine jangeen def merci beaucoup.